alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafi alambiyaai walmursalin sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi gannaaw bu ñu leen yoo siyaare leen di leen sant bu baax di sant waxtaan wi ñu fi dégg léegi muy sëñ Asan muy li mu doon waxtaane di lu am solo lool te bariwul ñu di ko faral di ko waxtaane ba loolu daanaka itam am na lum sabab muy nit ñu bari dañuy ittewoo jàng xam daal day mel ni seen itte àdduna yëpp mooy njàngum kese. xam-xam lu am solo la lu baax la ndax mooy bunt bi ngay mën a jaar ba jëm ci yàlla, waaye it dafa am loo xam ne loo mën a xam te doo ko jëfandikoo day mel ni aw xottu nit ngay doon. xottu nit nag mi ngi mel ni haykal bi nii rek, jëmmi nit ki ni mel nii rek mu taxaw waaye dara nekkul ci biiram. loolu li koy sabab ñaare mooy nit ku du def zikrullahi. nit koo gis fi mu ne nii muy def zikrullah boo ko xoolee rek te xam nit da nga xam ne kii mi ngi def zikrullah, ku koy saxal la. bu dee koo xam ne du def zikrullah boo ko xoolee jëmmi kese ngay gis joo xam ne daanaka dara nekkul ci biir. day mel ni ab photo bu taxaw nii rek, mu mel ni photo yi ngay gis tailleur yi di ko teg ci seen buntu boutique yi di ko nattee li ñuy ñaw. am na jëmmi doomu aadama yoo xam ne noonu lañ mel. boo xoolee seen jëmm xam ne duñ jàng alxuraan lu bari, duñ zikrullahi lu bari, duñu it sonal seen bopp ci dund li nga xam ne sax moom la ñuy wax. te asal wax na ko, ndax bari na kuy wax laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah nga xam ne foo ko fekk mi ngi yor kurus di ko wax. waaye tudd yàlla ak dund ko dafa bokkut. maanaam di ko tudd ci sa làmmiñ kese te doo ko dund ci sa biir jotewuñu dara. boo ko doon tudd ci sa làmmiñ lu bari te doo ko dund njariñ lu du bari. da nga gis koo xam ne day xëy mën naa tudd yàlla lu mat 1000 yoon wala 2 junni yoon, wala sax mu yam kurus koo xam ne am na kurus yoo xam ne day mat 1000 per. na sëriñ soo xam ne dañuy am kurus koo xam ne ci ab poli lañ koy def mu mat 1000 per ñuy xëcc. waaye da nga ci gis ñoo xam ne mën nañ caa yàgg lool te jeexit jë ak résultat ba néew lool. lu koy waral mooy dañoo defee ne ñoom tudd gi nga koy wax ci sa làmmiñ rek doy na. te tudd gi dafa war a jur nga di ko dund. di tudd laa ilaha illallah wax na ko taxu tax nga xam kan mooy laa ilaha illallah. nit mën nay tudd laa ilaha illallah mooy baat bi lay génne ci bokkaale te fekk yow doo ko dund. waaw doo ko dund. boo gisoon tey yii ni mu ko waxee aw rab rek bala nga gis doon dugg xalwa képp gis jinne wala nga gis ruuxaani yi nga xam ne moom ngay gis ci boo wéetee yooyee ku ca dikkoon ci yow ne la maay yàlla nga ne ko waaw waaw boo génnee wax nit ñi ne leen gis naa yàlla te seytaane dong nga gis. Cheikh Abdul Qadir Jaylaani radiallahu anhu seytaane da koo feeñu. dafa nekk ci xalwa seytaane feeñu ko
ba mu ko feeñoo am lu mu ko wax ne ko man mii maay yàlla loo ma ñaan fii rek ma may la ko tey jii li nga ma doon ñaan ak li nga doon wërd ak li nga doon xalwa ak li nga doon def lépp tey am nga ko maa ngi nii maay yàlla ah Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani aarif billaahi la xam yàlla ki xam yàlla boo ne ko maay yàlla moom te xam na kan mooy yàlla nan la yàlla di mel xam na ko moom mu ne ko da ngay nar doo yàlla doo yàlla ndax lam ko wax ba mu ne ko maay yàlla dafa am lu mu ko wax daf ne ko daganal naa la mboolem loo xam ne araamal naa ko xalaltu laka al muharramaat lépp lu ma mas a araamal maa ngi nii maay yàlla yow Abdul Xaadir Jeylaani daganal naa ko ci yow loo la neex defal Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ni ko da ngay kàcc doo yàlla ba mu xëyee ñu laaj ko lu tax noo mën a xamee ne du yàlla mu ne leerug sunu boroom ak leerug seytaane bokkut moom xam na kulóoru leerug yàlla ak kulóoru gu bàyyi ko ci seytaane mu ne kulóor googee laa gis moo xam ne kii du yàlla beneen bi ci tegu wax bi ma wax muy daganal naa la lu ma araamal ma xam ne kii seytaane la ndax loolu yàlla musu koo wax ab yonent musu koo wax ab xutbu musu koo wax kenn kon bu ma ko waxee daf maa bëgg a jey rek ba dugal ma ci ay fiiram yàqal ma gis nga de loolu lu ñu ciy mën a jëlee ndeke nit dana nekk ci biir xalwa di jaamu yàlla am yu koy feeñu loolu foofu la cheikhu tarbiya baaxee ndax bu fekkee amub sëriñ lu may da ngaa topp téere yi rek di jàng man kataba yooyu ak a mën a réeral nit loo gis ñu bind ko rek nga ne mi ngi naa ko def da nga dem ba mujj yàgg ba wutul sax tàggoog sam xel bari nag ku ngeen di gis muy yor kurus bu yàggee day sumiku def yaramu neen di taxawaalu ci mbedd mi fii te la ko koy teg ñaare mooy dafa sóobu ci yoon wu mu xamut fu mu jëm moo tax cheikhul murabbi munta ñàkk maanaam sëriñ boo xam ne dalay teg ci yoon wi boo ko amul rek réer ndax fi mu ne jëmmi awraat yi ngay gis ak zikrullah yi lu baax la lu am solo la waaye boo amee sëriñ bu xam yàlla al cheikhul xaqiqi boo xam ne yàlla lool xam ne fu mu lay jëmee yaay gën a gaaw a egg ci yàlla ki nga xam ne dafa yor kurus ak kese ki yor kurusam képp topp téere yi dong man kataba lu ne mu gis ko war wérdu ko ak ki nga xam ne am na cheikh bu wér kaamil mu topp ci moom mu di ko won saa bu gisee dara ne ko gis naa nangam mu ne ko loolu nangam la leeral ko nga xam ne du ko ñemee firil boppam sax day dikkaat ba ci cheikhul murabbi bi mu ne ko man day ba may dugg xalwa biig wala ba ma nekkee biig di wér de sàngam teg naa ci sama bët nangam ak nangam ak nangam léegi sëriñ bi moo ko koy leeral firil ko waaye moom mënu koo firil boppam Cheikh Abdul Wahab Sha'rani yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko sëñ Tuubaa fonk na ko lool nit yàlla yëpp a ko fonk moom ngeen gis sëñ Musaa Ka di wax naan imaamu Sha'rani Kamal téeréem ba Bàmba lay misaal giñ naa ne mooy abu rijaal Sha'rani moom lay wax sëñ Murtala mi tuddee na ko doom Sha'rani bari na mutasawifoon yëpp dañoo d'accord ci moom yàlla daf ko may xam-xamu zahir may ko xam-xamu baatin ñaari xam-xam yëpp dafa jàng lu ne ci àdduna jàng na ko ba xam ko waaye ba mu jàngee ba xam ba nga xam ne daanaka dara umpatu ko dafa toog ba yàgg mu ne am na lu des ci man ñu ne ko lu des mu ne wutib sëriñ de moo ma des ci man
waaw foofu nag la gaa yi njuumte yi foofu lay amee nag xool leen Sha'raani nga xam ne wax nañ ne lim bind ci téere buñ ko doon yan ay giléem duñ ko attan xool leen mu jàng lépp am na benn téereem boo xam ne maanaam amul lenn looy laaj ci mbirum diine fiqhul islaam yi amul loo ciy laaj ci àdduna te nekkul ci biir téere boobu ba mu jàngee ba noppi la ne nag damay wuti ab sëriñ di laajte ba xam ban sëriñ la war a wut ñu tegtal ko sëriñ nu mu tuddati ba mu demee ci sëriñ bi yàlla dogal moom ummi yu la jàngut boo bindoon turam jox ko du ko xam imaamu Sha'raani laa wax de jàng ba jeexal téere yi yépp di wuti ab sëriñ ba mu demee ci sëriñ bi ci boppam moom boo bindee turam du ko xam mu dikk de ko dama ñëw ngir jox si la sama bopp loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko ngir ma egg ci yàlla sëriñ bi ne ko waaw foo toll ci ku ñu foo bàyyi ko kuy say bokk loo jàng mu wax ko lim jàng lépp ak lim am ci ay téere sax ba mu ko waxee ba noppi Sha'raani ne ko sëriñ bi ne ko li ma lay njëkk a digal mooy da ngay dellu fa nga jóge woon boo demee téere yi nga am yépp téere yi nga amoon yëpp yi nga taalifal sa bopp ak yi nga jënd ak yëpp nga boole ko lépp jaay ko ba mu jeex teg jeex takk bul dese benn téere ci àdduna demal jaay téere yëpp boroom xam-xam ni téere neexee ci moom ak ni boroom xam-xam bëggee téere dajale ay téereem ba am bibliothèque am nga xëy ne ko téere yooyu yëpp nag demal nga jaay ko te bul dese benn te boo ko jaayee ba njëgg sotti saraxe ko saraxel njëgg wax ko mu yët ko de moom daf ne ko saraxe ko mu saraxe lépp ndeysaan ne nañ di jaay ba yàgg mu dese benn téere boo xam ne daf ko bëgg te xam na ne téere bu jafe la bu ko ñàkkee dutu ko am xelam nekk ci ne nag dëgg-dëgg téere bi dama koy téye waaye tasawuf amul loolu boo xasee ba ne waaw li sa sëriñ bi digal lu metti metti ak lu mën a doon fokk nga def ko xool ba yàgg mu ne waaye nag li ma sëriñ bi wax fokk ma def ko fokk ma jaay téere daal dem jaay téere jaayloo ko téere yi rek de daf koo jaayloo téere yi ba noppi ne ko nag na nga fa toog at moo xam ne sëriñ sa nga doon jàngee ak sa morom ya nga doon jaxasool ci wàllu xam-xam bu ca jaxasoo kenn fekk at fukki weer ak ñaar mu gën a metteeti borom xam-xam mu nekk ci dëkk moroomam yëpp àndaloon di jàng ñëpp nekk fi mboolem ñi nga xamante ne ñoom la fuqahaa yaa ngi fi mu rawoon ñëpp di ñëw ci moom muy dem ci ñoom ñu xëy na ko nag ñooñu ñëpp pour demati kenn ci ñoom kon ku muy jaxasool boo tuut ñu jàngul rek lay jaxasool mu metti lool ki am xam-xam ba noppi di jaxasoo ku xamut ñaare loolu lu ko gën a metti amul mu def loolu waaye nag ko sëriñ bi waxee mu def ko ba mu noppee mu delluwaat ci sëriñ ba ne ko li nga ma waxoon lépp def naa ko mu ne ko téere yëpp jeex na mu ne ko téere yëpp jaay naa ko jaxasoo woo fi kenn mu ne ko jaxasoo ma kenn mu ne ko waaw kay ndab balañ caa mën a def dara la ca nekkoon lépp dañ koy raxas ba mu set maa ngi door a mën a wax ak yow tasawuf yombut de ak jafe ñi jàpp ne yow mbir la moo xam ne rek da ngay dem ne rek jël déedéet xoolal kooku xam-xam ni xam-xam neexee ak ni xam-xam méttee nga wut ko sonn ci bay bëgg a dee ñu xëy benn bis ne la bul waxati lu ci jëm ña nga ko doon bokkal di ko def it bu leen waxate ñoom ba mu ñëwee mu ne ko nag waaw kay ndab ku ca bëgg a def dara da nga koy raxas ba mu set wecc
nga door caa def waaye ndab lu def ba fees mënu si caa yokku dara te yow da ngaa feesoon te li nga feesee lépp it bul defee ne lépp baax na mu ne ko kon maa ngi toog di la déglu mu jox ko ndigal ne ko demal barab sàngam boo demee ngay jëfandikoo nangam te loo fa gis nga bind ko mu dem toog fa di bind ba am fa ab diir dellusiwaat ci sëriñ bi mu delsee li mu bind mu jox ko sëñ bi ne ko ah li mu doon mu ne ko li ma bind foofu mu ne ko ah man mënu maa jàngal ma ko ma dégg ku lu doy waar ko sëriñ boo xam ne yaa koy jàngal maanaam yow ci sa bopp yaa koy jàngal bu dee lettre yaa koy jàngal bu dee leen yaa koy jàngal te nga fas yéene topp ci moom mu yóbbu la ci yàlla mu jàngal ko ba mu ko jàngee ba noppi mu ne ko ah lii de yëfi àdduna dong la yow lañ la fa woon àdduna kese amul njëriñ xottil kayit wi te sànni ko fële du dara lii àdduna kese la du mun laa yóbbu ci yàlla mu yabalaat ko mu demaat ba mu demaatee mu am fa fan yu toll ni yam fa amoon bind lu toll ni la mu bindoon dikk mu ne ko jàngal mu dégg mu jàng ko mu ne ko kay yaa ngi door a tàmbali nag lii moom lu leer nañu le lii ci yàlla la jëm foofa la tàmbalee di ko tarbiya ba ci moom moomu ci la jaaree ba egg ci yàlla ba imaamu Sharaani mboolem mutasawifoon yi ñëpp ko ormal ñëpp a koy déglu ay téere mi ngi fii fees dell tabaqaatu Sharaani ñëpp xam nañ ko ay mujalladaat la mi ngi fii du fees dell li muy wax ci tasawuf kenn mënu ko dégg ci àdduna lu ne la ci xam kooku foofu la jaar sëriñam jàngutoon te moo ko yóbbu ci yàlla kon yëf yi dama bëgg a wone rek nekkut ci jàng kese dafa am xam-xam bu nekk ci téere yi ak xam-xam bu ñuy wax al ilmul laduni xam-xam boo xam ne directement ci yàlla lay jóge moom al ilmul laduni wa allamnaahu min ladunna mooy xam-xam bi bi xudar yoroon du yonent xam-xam bi xudar yoroon mooy xam-xam boobu xam ngeen ne lu toll ni ab yonent yàlla xamal ko ba noppi mu am lu mu xamut di ko jàng ci koo xam ne du yonent xam ngeen ne loolu lu kiimaane la xudar du yonent te Moussa ab yonent la te xudar moo doon jàngal Moussa boobu Moussa dafa gis boppam ba wax ne ku ma gën a xam amut ci àdduna ndax am na ku la gën a xam nit ak ko laaj mu ne ko ku ma gën a xam amut ku ma ëpp xam-xam amut ci àdduna yàlla ne ko am naa sama jaam boo xam ne day maa ko jox lam yor aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman maa ko jox xam-xam boo xam ne amul fu mu jaar ci man la jógee directement ci moom jàngewu ko ci téere kon na nga dem ci moom mu jàngal la mu jóg di ko wër ba ne ko alxuraan nettalee day gudd waaye wax na ko yu bari yoo xam ne xamu ko te moom yonent la te xudar du yonent loolu lépp daf nuy jàngal ni xam-xam bi ak loo ko jàng-jàng ak lu mu bari bari bu mu tee nga am ku lay tegtal di la teg ci yoonu ngir nga dem boo ko amul doo dem boo ko amul mi ngi mel ni ordonnance bi rek ordonnance bu ñu la ko joxee dana am benn notice bu ñu def ci biir am déet notice boobu boo ko jàngee dalay wax garab geek ni ñu ko defaree garab geek li muy jëriñ ak yi nga xamante ne moom lay lor ak ni nga ko war a naanee yooyu rek lay jàng notice boobu ci biir waaw notice boobu boo ko jàngee ba noppi daal ne man nag docteur laa fi mu ne léegi moom gannaaw man mën na maa jàng notice bi moom léegi moom ko dikk leen nag damay ubbi sama cabine képp ku bëgg a fajooti ñëwal ci man waaw jàng ba noppi te amoo sëriñ noonu la mel xam nga ne day ku ko def ñu jàpp la léegi dugal la ci kaso bi doo taxaw te jàng nga notice bi xam nga le garab gi fi niñ ko defaree ni ñu ko composé ak li muy jëriñ ak kañ lañ ko war a naan ak yépp dañ ko def ci biir
waaye loolu du doy, loolu dañ la ko ci wax rek pour nga jàng ko ngir sa xel dal, ngir nga xam jëmmi garab gi. waaye nag ngir nga mën cee jariñu dëgg-dëgg fokk nga dem ci pharmacien ba mbaa nga dem ci médecin ba. noonu la xam-xam bu jëm ci yàlla noonu lay mel, mënoo ko amal sa bopp rek ba egg directement ci yàlla te jaaroo ci li ñuy tuddee cheikh al murabbi. moo tax sëñ bi ne fa kullu man lam yakun cheikhan mursida fa cheikhuhu cheytaanu haysu qasada. ku taxaw ne man awma sëriñ, sëñ bi nee na déedéet da ngay wax rek am nga sëriñ, ñu ne ko kuy sëriñam mu ne seytaane, iblis ay sëriñam, da ko mënut a wax rek waaye iblis mooy sëriñ. kon nag loolu mooy li sëñ Assane doon wax ci wàllu zikr. zikrullahi lu am solo la. tey nag kii wérd la ñuy waxtaan, te wérd mi ngi bokk ci li gën a am solo ci zikrullah. lan mooy wérd? lan mooy wérd? wérd mooy ni ko boroom xam-xam yi waxee, mooy istilaaxaat yi yëpp du ma ci ñëw ndax ñi ma koy wax am na ci ñu bari ñoo xam ne xam lan mooy wérd wi rek moo leen intéressé. mooy loo xam ne dañ ko wutal muy ab dog, bu ñu wutal ab tàmbali, wutal ko fu ñu ko tàmbalee, wutal ko fu muy yem, muy ay baat yi ñuy tudd, wutal ko ay charte, wutal ko ay waxtu yu ñu ko war a def yoo xam ne bu jotee nga def ko, am ci ndigal bala nga koo def. wérd moom bokkut ak jàng alxuraan, bokkut ak ngay jàng yeneen. wérd mënoo koo def di ko jariñoo mu jariñ la te demuloo ci ab sëriñ mu jox la ko, jox la ci ndigal. boo ko defee di ko wérdal sa bopp ay araf ngay jàng rek waaye njariñ la moom doo ko jot, du la njariñ dara. faaw nga am izn, ndigal. loolu mooy wérd ci istilaax. wérd nag sëñ Tuubaa am na ci biir Masaalikul Jinaan, gis ngeen ko, defe naa tudd na ko, baabul wérd, bunt boo xam ne wérd rek lay jàngale. faax mu fay wax ne bu fekkee da ngaa réere amma ida jahilta amral wirdi faalam bi annahu asimul qasdi. boo xamul wird xamal ne lu am solo la, lu rëy la, fa muy yóbbu nit fu sori la moom wird. waaw kon wird lu am maanaa la loo xam ne ab jullit bu képp koo xam ne yaa ngi ci yoonu tasawuf, wird dana nekk alxuraan. maanaam nit dana am loo xam ne da koo sasoo ne man day sas naa sama bopp bis bu set danaa jàng ñaari isib ak genn wàll, wala man de bis bu set danaa jàng juróomi isib, wala man de bis bu ne danaa jàng fukki isib, wala man de danaa jàng bis bu ne ñaar fukki isib. loolu boo ko xasee ba iltizaam wax ne man warlu naa ko, loolu day daal di doon farata ci yow, dootoo ko sañ a bàyyi. ndax wirdu moom nazru ñooyam, maanaam li nga xam ne da nga koy ne man dama koo def nisër naa def nangam, boo ko xasee ba nisër loolee day daal di nekk léegi doot doon sunna, farata lay doon ci yow, il faut nga di ko def. moo tax wirdu saa boo ko iltisaamee warlu ko rek sañatoo koo bàyyi, moo ko farata ñooyam ci yow. kon loolu nga jël ni man damay wird, dama am sama wird alxuraan waxam ne bis bu ne ma def ko, loolee boo ko xasee ba iltizaam sañatoo koo bàyyi, da nga ko war a saxal muy wéy. nga wutal ko it waxtu boo xam ne it ca nga koy def, war a am waxtu boo xam ne it ca nga koy def. da ngay am itam koo xam ne dañ la ku am ndigal jox la ko, ku am ndigalal koo xam ne am jox nañ ko ba noppi am na ndigalal joxe ko. yaar yooyu nag bokkut. man ngaa gis koo xam ne jox nañ ko sañ na ko jëfandikoo moom, waaye nag moom
sëju koo jox kenn sëju koo jox kenn ndax amul ndigalal man koo jox kenn ndax wird dafa am lu ñuy wax talqiin al fardi wa talqiinu al jamaa'i maanaam wird te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tàmbale woon ñu bari ñoo xam ne tey jii da ngay gis ñu naan wird bidaa la yonent bi sidna Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu dikk na ci moo woo na leen ba mu dikk mook ay saxaaba yu bari ñu toog ci ab néeg mu xool ndeyjoor xool càmmoñ ndax ci biir néeg bi ku bokkut ci nun mi ngi fi ñu ne ko déedéet ku bokkut ci nun gi mooy ahlul kitaab wala ñeneen ñi nga xam ne duñ jullit ñu ne ko nun rek noo fi ne yonent bi ne leen déglu leen ma ñu déglu ko mu talqiin leen baatu laa ilaha illa allah mu di ko wax ca kaw moom yonent bi saxaaba yi di aw moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa ilaha illa allah ñoom ñëpp ñu àndandoo di wax la baatu laa ilaha illa allah moom yonent bi muy dëbbee loolu mooy at talqiinul jamaa yi yonent bi mu ko defee ba ñu noppi def na leen sama borom wax na ma ne yéen ñi àndoon ak man di sikkar ñoom yéen ñëpp suñu borom nee na jéggal na leen seen bakkaar dootu leen topp dara kon xam ngeen ni wér foor na ndax yonent bee ko njëkk a def sallallahu alayhi wa sallam sidna Ali ibn Abi Talib laaj na ko ne ko dama bëgg nga wutal ma loo xam ne danga ma koy jagaleel man kenn képp nga xam ne doo ko jox ñëpp yonent bi ne ko del wax laa ilaha illa allah waaw baatub laa ilaha illallah moo gën a màgg leneen lu dul moom ci kaw suuf dee ko sikkar kon mën nañoo wax ne yonent bi bu fekkee wérd ci istilaahiyan ak ni ñu ko xamee rek ak baat bi kon yonent bee ko njëkk a joxe kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko njëkk a joxe comme ko njëkk a jox Ali ibnu Abi Talib muy dox ba egsi ci Hasan al Basri muy dox ba egsi ci Hasan al Basri mi nga xam ne ñëpp xam nañ mu lawee ci moom ba egsi ci nit yàlla yi nit yàlla yu bare bare bari yoo xam ne imaamul Xasaali radiallahu anhu imaam Abdul Qadir Jaylaani imaamu Saazali ñi ñëpp ku ci ne laata ngay doon ab sëriñ buy joxe wird dangaa jël wird wi ci keneen mu talqiin la ko sala ko jàngal la ko wax la sart yi nga di ko jëfandikoo mboolem ponkal yooyu ngeen dégg yépp kenn ku ci ne am nga sëriñ boo xamante ne moo la jox wird kon ñu xam ne wird munta ñàkk ci ku bëgg a jëm ci yàlla ku bëgg a egg ci yàlla munoo ñàkk am wird way jëfandikoo munta ñàkk Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu moom bi mu dikkee dafa fonk wird lool ndax jël na wird ci waajuram jël na wird ci ki nga xam ne mooy waajuram Maam Mor Anta Sali wirdul xaadiri ci waajuram la ko jëlee di ko jëfandikoo waaye yemu ca dem na ca sëñ As Kamara mu talxin ko ca Ndar mu jox ko wird doyalut mu jógee fi dem ba Mauritanie gànnaar bu tilimit ca Cheikh Sidiya mu joxal ko boppam wird bi mu di ko jëfandikoo kon gis ngeen ne kon ndeke te Sëñ Tuubaa wird wi ñu ko jox mi ngi ko doon jëfandikoo xam na ko waaye terewul xam na ne mu ne sirru bi ak secret bi il faut nga jëlee ko ci silsila il faut mu wird il faut mu am silsila ba am sanad bu wér waaye dee su ko fab noonu rek yor sa kurus rek di wér déedéet dangay am dañ la koy jox ndax bu fekkoon ne kenn mën na koo am rek ci lu dul mu am ku ko jox kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu du ko jël ci kenn te jël na ko ca baayam jël ko ci ñoom ñooñu ñëpp waaw wérdul xaadir yi boobu kon moom la jëkk a jël waaw
loolu sëñ Bachir mi ngi koy nettali ci minal baax xadim di wax ne qaama bi jawalatin ruuxiyatin waasia baada wafaati walidihi radiallahu anhu am 1300 xaysu taafa fi manatiq albilad lil axsi wal istijaazati an il mashaayiq mu ne sëñ Tuubaa bi nga xamee ne waajuram génn na àdduna 1300 atum junni ak ñetti téeméer ci la maam Mor Anta Sali génn àdduna léegi nag bi mu génnee àdduna sëriñ bi diirub li fi baayam nekk moom demul fenn dafa yem ci waajuram rek yor daara je di ko jàngaleel mu jox ko wérdu mu di ko jëfandikoo mu yem ci ay loxo waaye bi waajuram génnee àdduna ci at moomu dafa jóg nag wër waaw dem na ci dëkk yu bari di yeeslu ak di jëlaat wérdu wi ci ñeneen waaw ba ci loolu ci la demee ci Cheikh Sidi El Kabir ñeenti at yooyu gannaaw bu waajuram faatoo moo ko yeesalalaat wérdu wi moom Cheikh Sidi Baba ibnu Cheikh Sidi El Kabir wax nañ ne bi mu demee Boutilimit am na fa juróom-ñaari weer dem nañu fa bu yàggut boo demee Boutilimit fi mu nekkoon moom sëriñ bi ba tey jii ma nga fa ña ngi koy yeesal waaye daanaka tabax ba mu nekkoon màggat na lool ba daanaka sax ma ngay daanu foofa sëñ bi am na fa juróom benn weer dem boobu bokkut ak bi mu demee gànnaar te tubaab yi yóbbu ko fa bee ba moo fa yóbbu boppam kenn yóbbuwu ko fa moo fa yóbbu boppam ñooñu ñëpp ba mu demee Mauritanie sëriñ sam fa dégg ñëpp siyaare ji na leen Cheikh Babawul Hamdi nga xam ne moom wax nañ ne moom moo ko jox wirdu Sazeli mu boole ko ak wirdul Qadiri mu boole ko ak wirdul Qadiri lu war a mat fukki at waaw nee nañ sëñ bi boole na wirdul Qadiri ak wirdul Sazeli fukki at yu mat sëkk di ko wird boole ko jihaad ak bakkanam ak di def xalwa di wéet toggoo coono yu bare bare du nelaw du lekk lu bari di jihaad ak bakkanam loolu sëñ bi def na ko fukki at te ñaari wirdu yooyu la doon jëfandikoo waaw diggante boobu it wax nañ ne ci la jël wirdu tijaan yi waaye waxuñu nag ci kan la ko jëlee loolu moom ba tey riwaayaat yi indi la guñ nu ci kan la ko jëlee waaye ala kulli xaal jëloon na ko waaw mu boole ñetti wirdu yëpp boole na wirdul Xaadiri wirdu Sazeli wirdu Tijaani ñetti wirdu yëpp boole na ko di ko jëfandikoo foofu nag mat naa bàyyi xel ndax am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee da leen di jaaxal am na ñoo xam ne boole ay awraat bu ñu ko déggee mën nañ koo weddi sax te fekk nag xëy na dañoo xóotut ci tasawuf rek bu ñu jàngee Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti radiyallahu anhu lim ci bind moom walaabal na ci moom walaabal na ci moom kon ñi koy weddi ëpp naa weddi dara loo xam ne xamoo lépp wóoru ixaatawoo xam-xam moom gannaaw yow ixaatawoo lépp da ngaa war a teey waaye terewul sëñ bi moom diggante boobu ab xaadir rek lañ ko jàppee moom la doonoon itam waaw moom ab diggante bi muy nekk gànnaar ba ci jamono boobu yëpp xaadir la nekk ba
moom la nekk ndax bi muy sañ ci Tuubaa gi am na xasida gum def goo xam ne mën nañ ne bi mu koy sañ ci booba xaadir la maanaam bi muy sañ ci dëkk bii di Tuubaa booba wirdu xaadir la yor moom sëñ bi ci boppam am na ci xasida goo xam ne ko fii la ko woyee ci Tuubaa mu ngi ciy wax naan yaqulu ahmadul xaqiiru jidda الطوبوي القادري وردا الحمد لله على كوني خديم لحضرة القطب المكرم الكريم لشيخنا المشرف الجيلاني لا زال عند الله ذا رضوان xasida googu fii ci Tuubaa la ko defee di wax ne kii wax ji mu ngi tudd Ahmadu dëkk bu ñuy wax Tuubaa di ab xaadir ci wàllu tariixa ak ci wàllu wér loolu 1310 la junni ak ñetti téeméer ak fukk li may wax ni booba la kon sëriñ bi jaar na ci awraad yooyu yëpp benn wird yëpp bu ci ne def na ca tajruba ba xam ko waaw kon loolu yëpp sëriñ bi jaar na ci waaye dafa dem nag ba egg fa ñëpp doon egg ndax boolem masaayixu turux yi yëpp kenn ku ci ne amoon nga ab sëriñ Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu maa jalalati qadrihi amoon na ñu ko jiitu woon mu jël ci ñoom ànd ak ñoom jël sax seeni wérd di ko jëfandikoo ñeneen ñi ci des ñëpp it kenn ku ci nekk amoon nga ab sëriñ boo xam ne daana la jox ay awraat nga di ko jëfandikoo waaw waaye bi mu demee nag ba egg fa ñooñu ñëpp egg moom sëriñ bi te wax nañ ne loolu 1311 la bàyyi wird yooyu yëpp taxalla an jamil awraat ci la bàyyi mboolem wird yëpp waaw diggante boobu mu bàyyi wird yi lan moo doon wirdam te booba jotagut wirdul maaxoos jamono yi mu bàyyi wird yi jotagut wirdul maaxoos lu mu daan wirde te sëñ bi du bàyyi wird alxuraan la mujj jël ko ne mooy sama wird kitaabuhul azizu zaara wirda lii léegi alxuraan képp mooy sama wird moom laa jël mooy sama wird lii wa an ni dafa idaaya tarda diggante boobu nag kan moo doon ab sëriñam seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ko doon tarbiya di ko tarqiya di ko ommat waaw moom la jaayanteel te loolu wax na ko ci xasiida gi ñuy wax fathul mukarram ma ngi cee wax ne ubaayiu lyawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa ñépp nañ xam ne tey benn sëriñ la am mooy kan Moustapha sallallahu alayhi wa sallam keneen dootu sama sëriñ sama wajur daana ko misaal mu ne sëriñ bi ñooñu ngeen dégg ñu daan ko tuddee mu daan leen tuddee samay sëriñ ngeen di ko gisit mu di ko wax ni ma leen koy misaalee nee na gone gu ndaw goo xam ne dafa nekk ci biir mbooloo namm baayam di ko seet ne kum seen mu xaw a niroog baayam rek mu ne bàyyee nga ne daw laxasu kum seen ñu ne bàyyam nga ne rek mu ne bàyyee nga ne daw laxasu waaye nee na bu demee ba xàmmee baayam dëgg ba gis ko ñooñu ñëpp da leen di teg fee dem ànd ak baayam te du teqali ko moom loolu mooy diggante sëriñ bi ak masaayix yi ak sëriñ yi mu àndaloon noonu la demee loolu sama waajur moo ko daan waxee noonu moo tax loolu dafa mat a leeral ba nit ñi xam ko
ndax nit il faut que mu am jaar-jaar waaw nit il faut que mu am ay jaar-jaar kenn du xëy egg fa nga jëm déedéet kon sëñ Tuubaa foofu la jaar ba xëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante fatra boobu mu bàyyee wirdu yi diggante soosu dafa mat a xam ndax diggante soo xam ne boobu wirdul maaxoos bi ñëwagul joxaguñ ko mu def nag mu daal di ne ñàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy sëriñam waaw loola mën nañoo wax ne booba la jógee na léegi nag ci xaadiriya nekkatul ab xaadir amatul it beneen sëriñ ci àdduna ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul ku am xel war ngaa xam ne man awu beneen sëriñ bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku may wutal beneen sëriñ amoo xel yonent bi rek mooy sama sëriñ waaw te loolu it lettre bi mu bind Cheikh Sidiya Baba wane na ko waaw nee na ne ba muy wax daf ne inni lastu bi tilmisin lakum sëñ moom dafa am saraax bañ doonee ay sëriñam da ko wax mu leer tudd na Cheikh Sidiya fu ne tuddee ko ne mooy sama sëriñ waaye tey bi mu eggee ci yonent bi dafa waxal boppam ne ko yéen lastu bi tilmisin lakum du ma seen ab taalibi doonatuma seen ab taalibi léegi egg naa fa gaa yi eggoon kon du ma taalibi kenn taalibi yonent bi laa alayhi salaatu wasalaam koo leeral ci lettre bu mu ko bind te it wa cheikhu yaalamu annahu laysa bi cheikhin lii ne li ma ne ko dootoo sama sëriñ dootuma sab taalibe moom xamal na boppam ne dootu sama sëriñ moom xam na ko wa xaraamun alayya an ataallaqa bi ahadin ala wajhi l ard loolu de kenn musu ko dégg nee na man araam na ci man may aju ci nit di jébbalu ci moom nit ku nekk ci kaw suuf si ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araam na ci man mu ne loolu nag du caageen dama xeeb sëriñ si du caageen dama leen a suufeel du caageen dama leen a naw naa leen lool ndax ba ma xamagul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom laa woon na ñàcc ci ñoom fu ma jóg di leen tagg fu ma jóg topp ci seen gannaaw tey jii topp naa ci ñoom ba xëy egg naa fañ eggoon egg naa ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam xaraam na ci man keneen di nekkati sa sëriñ ci kaw suuf ndax nee na yonent bi moo ma tarbiya yonent bi moo ma tarqiya wa yaxrumu mu ne aqbala alayya anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam aqbala alayya yurabbiini wa yuraqiini wa yaxrumu alayya al idbaaru anhu alayhi salaatu wasalaam ne yonent bee ma jëlal boppam di ma tarbiyaal boppam di ma tarqiyaal boppam waaw kuy dox ba sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko wanati gannaaw di xoolati keneen xaraam na ci man may wëlbatiku won gannaaw yonent bi di xoolati beneen sëriñ ci kaw suuf terewut nag ñoom ñëpp mu ormal leen ba bisub tey ñoom ñëpp daf leen ormal masaayixi sayiduna al jilaani wa shazali wa ahmad al tijaani a'immati fi lfiqhi maliki al ali wa shafii wal xanafi wal xambali sëñ bi daa bari orma sëñ moom mboolem nit yàlla yi ko fi jiitu woon kenn ku ci ne daf laa nangul la la yàlla defal lépp daf la ko nangul bu wér a wér a wér di la ca kañ di la ca lu ne ci àdduna waaye fu ne fu mu la tuddee wax ci yow Sëñ Tuubaa foofu la newoon moo tax teqaliwutoon ay tarixa wala mu leen di féewale loolu bokkutoon ci doxiinu sëriñ bi moom sëñ moom li ko yàlla may li muy rëy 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 li muy fees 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 terewul kenn ku ne la la yàlla jox nangul na la ko la la yàlla jox nangul na la ko
yër na seeni téere jàng ko jëfandikoo na seeni wird xeeñtu na seen mboor jàng na xam na lépp lu ko war ci ñoom kenn ku ne itam mu fab cëram jox la waaye nag ku dem ba egg nag fa gaa yi eggoon nag sañ ngaa taxaw nag ne egsi na loolu nag wax dëgg yàlla sëñ bi nee na moom egsi na yonent bi sëriñam keneen du sëriñam أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن te loolu mu wax masaayix yi ko jiitoon yëpp loolu wax mboolem masaayixu turux yi ku ci ne dangaa wax li sa wér bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko te ba ko sëñ bi gisee nangul na la ko bu wér nangul na leen la nga wax lu wér la Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko jox wér keneen noonu kenn ku ci ne loolee nga xam ne sa xusuusi la bu la yàlla defal sëñ Tuubaa nangul na ko waaye moom it li gaa yi wax alfadl lil mutaqaddimi mooy daal ñi jiitu woon képp jël nañ li fi ñëwoon keneen dootu am dara moom xamu ko déedéet wax dëgg yàlla de zalika fadlullahi yutihi man yashaa yàlla nag la mu yoroon jeexut kët ba bisub tey jii tey la gën a bari kon nangul na ko ñëpp waaye moom it yàlla defal na ko lam defaloon ñëpp mu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu ci la dem ba am nag wérdu boppam ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci 1327 ca Sarsara ca Mauritanie foofee la gise ga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee nee na nag yaqazatan laa manaam du gént damaa jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko wérdul maaxuus du waa sa nagam fekk booba day def ixtikaaf xam ngeen ne sëñ bi fukki fan yu mujj yi yaakaar naa tey la ñaar fukki fan ak lan juróom soriwul fan yii ci la ko suñu borom joxe woon ci la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe wérdu yi muy suba wala gannaaw suba
waaw te fekk boobu mi ngi ci biir i'tikaaf ci àjjuma ja la ko jox la ko génne maanaam bi ñu juróomi fan ci kori ci la génn wird bi juróomi fan ci kori 1321 ci la njëkk génn wirdul maaxuus kim ko njëkk a jox mooy Ahmad ibnul Hasan ab taalibeem la woon Ahmad ibnul Hasan la ko jox moom la ko njëkk a jox talqiin ko jox ko ci ndigal Daymaani la Xasani Shinqiti si Ahmad ibnul Hasan mi ngi wax di netti li xew-xew boobu lidal imaamu an imaami thaqalayn an rabbihi wirdun ala kayfiyatayn abrazahu yowma alcurubati liman ascadahu allahu min abnaai zaman abrazahu caama shahidna karama xaamisa shawaalin xafifan sullama noonu Ahmad ibnul Hasan mi ngi ko njëkk a jox moo nettali lii ma wax nee na sunu imaam ji sunu kilifa gu tàddi gi di Cheikh al Xadim jëlee na ci ki nga xam ne mooy ilimaani àdduna ilimaani jinne ak nit mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee na ci moom an rabbihi mu jëlee ci boroomam lu mu ca jëlee wirdun aw wirdu ala kayfiyate wirdu woo xam ne am na ñaari defin waaw abrazahu yowma al urubati bisu àjjuma la ko génne joxe ko waaw ci at moomu ci juróomi fan ci weeru kori kon loolu mooy wirdu sëñ Tuubaa wi nga xam ne nii la ko sëñ Tuubaa jotee nii la ko nettalee nii it lañ ko jotee ci moom ki ko njëkk a jot ci moom ak at mi yépp mi ngi noonu mooy Ahmad ibnul Hasan ci at moomu ak ci weer woowu waaw kon loolu mooy wirdul maaxuus min allahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne nag wird yëpp am solo wird yëpp am solo wird dafa am manzila aaliya ci tasawuf moom mënul am sax ci lu dul wird far tariqa it mënta am ci lu dul wird faw rek mu ànd ak wird waaw ndax rawatina nag nga xam ne moom wirdam bii jëlewu ci kenn wird la boo xam ne min allahi bi wasitati rasul sallallahu alayhi wa sallam ilay amul ay tak-tak ak jaar-jaar kon sëriñ bi loolu mooy li nga xam ne moom la wax ne mooy wird bi nag ci gàttal ndax heure bi day jot ñu xamal leen ko ne wird bi dafa am ay siyax yu bari ay nusus yu bari am na ñett am na ñu wax ne am na ñeent waaye yëpp wér na ne mi ngi bàyyi ko ci sëñ bi bàyyi ko ci yonent bi dikk ci moom ñoom ñëpp yam wa huwa al maxuus moom nag yëpp danañ leen tuddee maxuus benn gënu ci moroomam amu ci nag wér du wuñ naan ñett yi bii gën bii wala bii gën bii ñoom ñëpp yam waaw murit bis bu ko neexee mu jël bu ko ci neex ñu jox ko ci lijaasi waaw mu di ko jëfandikoo ci na nga xam ne mooy sart ya ak teggin ya ba mu mat sëkk am na boo xam ne xafiif lañ koy wax waaye ni ko sëñ bi daan tuddee alxisbu rafi alladi min annaari xirzun mania
wa li duxulil jinaani azamu shafia noonu la ko sëñ tudde woon xafiif moom mooy bi ci gën a yomb mooy bi ci gën a simple gën cee yomb boobu mooy aoudu billahi min alsheytaan irrajim wa inni audu bika wa zurriyataha min alsheytaan irrajim rabbi audu bika min hamasati alshayatin wa audu bika rabbi an yaxduruun benn yoon aoudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa ñetti yoon bismillahi rahmaani rahim benn yoon bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim ñetti yoon bismillahi ma sha allah laa yasuuqu alxayra illa allah bismillahi ma sha allah laa yasifu suu illa allah bismillahi ma sha allah wa ma bikum min nicmatin fa min allah bismillahi ma sha allah laa quwwata illa billah moom it ñetti yoon bismillahi si sha'ni azimi alburhan sadidi sultaan ma sha allahu kaan aouzu billahi min alcheytaan moom it ñetti yoon ayatul kursi benn yoon laqad jaakum rasulun ba ca mujjug saar wa benn yoon inna waliya allahu alladi nazzala alkitab wa huwa yatawalla alsaalihina benn yoon wa ufawidu amriya ila allah inna allaha basirun bil ibad benn yoon xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim juróom-ñaar fukki yoon 70 waaw waaw astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 70 la ilaha illa allah muhammadu rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi salatullahi tabaraka wa taala wasalaamullahi juróom fukki yoon 50 fois allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatih lima uliq ba mu jeex téeméeri yoon la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut bi yadihi alxayru wa ala kulli shay'in qadir fukki yoon allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan tahabu li saadatan la shaqawata ba'daha wa akbaru rudan minka la suxta ba'dahu abadan ya karimu ya jamilu ya wadudu ya rabbal alamin ya baqi ya waliyu ya latifu ya karimu ya nafiu ya nafiu ya ahadu ya rabbal alamin ya ahadu ya latifu ya baqi ya latifu ya ahadu ya daimu ya xaliq addunya wal axirati wa malik addunya wal axirati ma fihima wa bashir alladina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min taxtiha al anhar kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hada alladi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabihan wa lahum fi azwajin mutaharatun wa hum fiha xaalidun subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin kooku mooy kaamil mooy xafif loolu mooy xafif moo ci gën a woyof te it bariwut daanaka mën nga koo wirdu 30 minutes boo ko mokkalee 30 minutes rek mën nga koo def waaw kooku mooy xafif kaamil moom la ñuy wax al wirdul maaxuus kaamil moom la ñuy wax al wirdul maaxuus am nañu wuute am na wuuteeg yooyu xasbunallahu wa ni'mal wakiil ñaari téeméer la foofu ñaari téeméer la waaw wuute nañ ay yu bare bare képp koo xam ne da ngaa soxla wirdu bi rek incha allah boo jëndee ñett yëpp mu ngi jaay ci téere yi fii borom téere yi ñu ngi koy jaay ko am da nga ko mën a xam yëpp boo ci jël nag baax boo jël rek baax na gënante amu ci ñoom ñëpp a yem waaw am na ñu wax ne nag jëmbi sëriñ bi radiyallahu anhu ñetti kurus la amoon comme ni mu ko daan defee ci yeneen wirdu yi bi mu yoree wirdul tijaani xaadir yi saazili yi wax nañ ni daf daan jëfandikoo yëpp benn bu ne am na kurusu boppam gu bokkut ak moroom am na nasu boppam bu bokkut ak moroom naka noonu itam ñetti wirdu yi moom it am na ñu koy jëfandikoo noonu benn bu ne nga wutal ko am nosam di ko jëfandikoo am na ñu koy def waaye loolu nag sëñ bi moom daa xam li muy def te mooy lan mooy nag maanaam xam na ne nit ñii am nañ jot ñii amuñ jot kenn ku ne fa sa jot toll am na wirdu wu tolloog yow mën nga ko jëfandikoo kon loolu mooy bokk yi mooy wirdu bi mooy li nga xam ne moom lañ ci danañ ci egsi léegi sart yeeg yi ci nekk yëpp danañ ci dikk ci kanam incha allah. jërë ngeen jëf ci waxtaan wu am solo wu ñu indiloon tey di sikru ci
tarbiya murid ak wirdul maaxuus ñu ko ànd ak sëñ Moustapha Diatara muy nu ci lu am solo mën na cee bàyyi xel boo ko defee day ñëw ci yeneen laaj yu fi wàcc mu ne kii day laaj lu tax daganul góoru ahlul kitaab di jël soxna jigéenu jullit lu tax daganul góoru waa ahlul kitaab di jël soxna si jigéen jullit ñi. waaw yàlla de moo ko tëralee noonu yàlla moom boo ko xasee ba tëral sax amut lu doomu aadama war a wax di ko wutal ay aylal waaye suñu borom nag bari na yërmande ba bari na yoo xam ne yilla ya ak la ko waral ma ne su ko wax yàlla dafa daganal ci ab jullit mu mën a takk ab chrétien dégg nga yàlla daf koo daganal waaw wal muhsanaatu min alladina utul kitab yàllaa ko daganal ci quran lu ko waral mooy jullit bi gëm na yàlla kii it gëm na yàlla dañoo bokkut nuñ ko gëmee rek bu ko defee bu ko jullit bi takkee yor ko te doon ab jullit dëgg am pas-pas bu wér ba noppi itam di nekk ab jullit dëgg di jëfandikoo diineem di ko pratiquer ni ko lislaam digale loole dana tax kii nga xam ne doonutoon ab jullit yàlla mën naa def mu dem ba gis ci moom jikkoy lislaam makaarimul axlaaq yim boroom këram mel moo xam ne lii lislaam a tax mu mel nii loola mën naa tax mu jógee ci loola sax dikk dugg ci lislaam waaye bu duggutoon ci lislaam itam nag dana respecter lislaam dana ko joxit cër donte tuubul te it njaboot ga nga xam ne moo ciy bàyyi ko bu ëllëgee bu fekkente ne kii jullit dëgg la xam na nu mu war a yore njabootam googu moom ay jullit la ñuy doon dana leen yar ci lislaam ñi doon ay jullit loolu di avantage bu rëy ngir lislaam te loolu bu amutoon du mën a am ndax góor ar rijaalu xawaamuuna ala nisa góor mooy borom kër mooy yor kër moo yor baat bu matee góor laa wax bu ko matee góor gu mat góor day nekk nag borom kër am baat ci këram te ko am sa baat ci sa kër da nga am sañ-sañu yar sa njaboot amaa góor ga nga xam ne nag moom ab njambar la moo xam ne soxnaam a koy giide daan ko jaaral fii ñeme wut a def lu mu ko waxul kooku moom ay doomam mën nañoo doon lu ne mën nañ koo doon ndax moom soxna si mooy programme yi moom yoonam nekku ci loolu nag bari na yaatu na loolu moom du caagen sa diggante ki takk ab chrétien rek waaye ki takk sax ab jullit mën naa ñàkk fayda ba ak njabootam bu ëllëgee ak si biir yoon wa nga xam ne moom la jaaroon ba mën a fab waajuram wu jigéen man koo yor maanaam du ca jaarale ay doomam da koy jaarale fa neex soxna loolu fi mu ne nii mi ngi bari lool ci suñu jamono jii ci ñoo xam ne sax ay jullit lañ waaye nag fayda ji moo des ki nga xam ne nag moom ab chrétien bu takkoon ab jullit moom reconnaître lul l'islam chrétien bi reconnaître lul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme yonent te jullit bi moom reconnaître na Isa mi nga xam ne mooy yonentu chrétien yi moom reconnaître na ko comme ab yonent moom bu ko nangulul sax du nekk jullit ku gëmoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba noppi na man weddi naa Isa doo doon jullit déedéet doo nekk jullit kenn du la limaale ci jullit kon jullit bi moom dafa reconnaître Isa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar ñëpp catholique bi moom dafa reconnaître Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñoom ñaar kii dafa respecté diine kii respecté wul diine kii kon bu ko yoroon tey jii moom duñ war a mën a def bu fekkee kee lislaamam dëgër na ci moom jigéen ji
bu lislaamam dëgëree ci moom du mën a def ak kii ndax kii moom gëmul yonentam kii te kii gëm na yonentam kii loolu yi moo waral ngir gàttal loolu yi moo tax loolu yi suñu borom ya allahu alam yàlla rek a xam moo tax mu def ko. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu bu am solo boobu macha allah kii day laaj Aliou Diouf Espagne nekk mu ne day laaj ndax mburum koor mën nañu koo génnee am xar mu jox ko seen waa ko ñu togg ko. kooku kay daa bëgg jëlal waa këram am xar rek waaye wax dëgg yàlla mburum koor kay kenn du ko génne di ko jox sa waa kër lu koy Aliou dafa sant Diouf rek kooku séréer la waaw waaye jëndal sa waa kër am xar kay jotewut ak mburum koor dépense ba nga war a jox sa waa kër ñu war koo kii koree muurum koor moom dafa am ñeneen ñu ko war a jox sa waa kër du ñu ay foqaraaw ki miskin ñu ñuy jox muurum koor kooku tukulóor la kii séeréer la rek waaw kon waaw déedéet sañu ko muurum koor moom ñañ koy jox yàlla tudd na ko innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin waaw te ba ñuy wax génne asaka joxe ba ko mag ñi naan jàngale dañuy wax sama bokku ci waaw kon loola nag jëndee ko xar moom déedéet sañu ko na ko jindi te jox ko fuqaraaw yi ak misakin yi ya nga xam ne ñoo ko yowee ci ak ay bokkam ci famille. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu boo am solo boobu kii day laaj mooy jigéen juy sikkar du ko béral ca kaw ndax lislaam nangu na ko. déedéet lislaam nangu ko jigéen moom julli sax ndegam julli gi ngay julli muy farata lala lislaam mayut ngay biral ci kaw ñu di ko dégg asi leneen waaw jigéen moom dañ koo tere muy julli farata muy biral ñu di ko dégg kon asi muy leneen lañ ko gën a tere kon sañu ko waaw moom sañ te biral jërëjëf sañ na nag di ko yàlla nu mu ko neexee waaye nag sañ te biral jërëjëf ci tontu bu am solo boobu kii day laaj mën a sikar wan waxtu moo ci gën. sikar day yàlla de nee na wal mustaxfirina bil asxaar yàlla day ngi tagg ñooñu ñi nga xam ne bu njëlee la ñuy jóg yor seen kurus di jégglu yàlla kon mën nañoo jàpp ne ci waxtu yi gën ci sikar ci la bokk ak istixfaar fi jaw fi leyl maanaam jékki ba digg guddi kenn yënguwut nga yor sa kurus jublu penku sell di ko def ci waxtu woowu yooyu day ay waxtu yoo nga xam ne yàlla wax na ko wa sabbixuuhu bukratan wa asila dee leen sikaral yàlla di ko sàbbaal suba ak ngoon waaw. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu bu am solo boobu kii Bakaay Seck la tudd nekk Europe mu ne dafa tëdd guddi dafa tëdd nelaw gént màndiwu ci awraam mu yëg bànneex jaara fa yeewu mu ne ndax kooram dafay yàqu. déedéet kooram du yàqu day jóg rek bu xëyee na dem sangu te mbub mooy itam mu fóot ko te julli dara du ko ci war. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu bu am solo boobu kii Fallou Gueye la tudd nekk Argentine mu ne day laaj doomu aadama bi nan la nekkee ci biir bàmmeelam ndax tartar yi ñuy wax ñëpp a say jaar wala déet. tartar yi day yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko alxuraan wax ko te moo di képp koo xam ne buñ la dugalee ci sa biir bàmmeel am na luñ lay laaj bàmmeel kuñ fa dugal am na ay laaj yoo xam ne ku dugg ci sa bàmmeel danañ la ko laaj boo ko tontoo te nañ ko war a tontoo xéewal te tàmbaleeg yow ba faw boo ko tontuwut na nga ko war a tontoo bu fa yërmande yàlla gaawut de moom ay duma daal di fay tàmbalee te yonent bi tudd na duma yi itam waaw tudd na duma ya malaaka yi nga xam ne képp ñooy toog nga di leen gis seen manzar seen shakl seen melo rek doy nay duma ni leen yàlla melal rek nga di leen gis tiitaanga ji ñuy jëlee doy na sëkk ay duma waaw waxuma laa nag jiit yaag jaan yaag zulmatul xabr rek gammatul xabr ni muy najee nit ak yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk na ci sunna ne maanaam nit bu duggee bàmmeelam sunu borom subhaanahu wa taala bu fekkee yërmandeem jiituwut loolee sunu borom dana ko jëflanteeg moom yàlla na ci yàlla musal yàlla na nu fa yàlla jéggal ñëpp. jërëjëf sëñ Moustapha.
am solo boobu kii day mu ne dafa nekkoon Sénégal ñuy attewoo ci ngir la Imaam Malik mu dem Europe ñuy attewoo beneen ngir mu ne ndax da leen fekk si ngir mi nekk wala day continuer ngir mi nekkoon. mazahib yi day yëpp a valable mazahib yi ngir yëpp a valable ngir Malik valable na Shafii Hanafi Hanbali ngir yooyu yëpp boo ci jëfandikoo baax waaye nag am sa ngirum bopp moo xam ne moom nga iltisaam di ko jëfandikoo moo gën ndax bu fekkee doo boroom xam-xam masaayil yi nga xam ne xilaafiya la ci seen diggante doo ko mën a lijjanti doo ko mën a xam kon yow li gën ci yow nga iltisaam ci benn ngir te Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu lim nu jàngal mooy nee na aleykum bil malikiya fa innaha mutaharatun munawara waaw yéen ñi may déggal dénk naa leen ngeen tee ngéerum imam Malik di ko jëfandikoo ndax bu ngeen bëggee lu set wecc laab set wecc mooy ngéerum Malik ngéer mu leer nañ ñi dem la kon dee leen ko jëfandikoo ka nga xam ne nag dem na Europe te loolu day am mi ngi fii ci réew mi rek ci sunu réew mi rek bari na ñoo xam ne réer nañu te jaxaseeg ngéer yi moo leen réeral bari nañu réer te li leen réeral ñàkk nañ xam-xam ñoom jànguñu ba noppi fu ñu dem ngir bu ñu fa fekk rek ñu ànd ak ñoom lu gaa yi wax rek ñu wéeg ñoom am na ñoo xam ne sax islaamun bila mazahib Europe googu dafa am ñoo xam ne ànduñoo menn ngir nee nañ ñoo gën a jàng imam Malik ñoo ko raw ñoo raw Shafii ñoo raw Hanafi ñoo raw Hanbali ay góor lañu woon ñu nit ay góor lañu loolu la gaa yi wax de waaw waaw ay góor lañu ni nun ñoom itam ñun itam ay góor lañu nun nañ fexe ba xam nañ ko xamee waaye góor yi bokkul de wallaay góor ñi bokkul dañoo xamul rek ay Maalik ak Shaafi kuy toog naan ay góor lañu nun ay góor lañu da nga leen a xamut dañ leen a jàngut waaye bu ñu leen a jàngoon du ñu wax loolu kon iltisaam bi benn ngir de mooy li gën mooy tax itam yow ci sa jëm bopp nga mën koo jëfandikoo. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu bu am solo boobu kii day laaj mu ne ndax ñàkk def wirdu ci waxtoom bàkkaar la. maanaam wird wax naa leen ne sànq ne la boo xasee ba jël ko warlu ne da nga ko def léegi mu farata la ci yow sañatoo koo bàyyi loolu mu tasawifoon yépp loolu lañu wax sañatoo koo bàyyi boo fekkente ne waxtu wi jot itam dañ laa indil ay ruxas yu bari maanaam ni ngay fayee julli bu fekkente ne daf laa faat noonu ngay fayee wird wird bi nga xam ne waroon nga koo wird boo baada salaatil fajr baada salaatil subh wirdu woo ko may nañ la bu la faatee nga fay ko fii ba bala ñoo julli takkusaan wird bi nga xam ne moom nga waroon def gannaaw baada salaatil asr may nañ la nga fay ko ba ñuy julli fajar yooyu yëpp ay ruxsa la du caageen boo ko defut ci waxtu wi rek dootoo ko mën a def déedéet boo ko defut ci waxtu wi it am na yeneen waxtu yu ñu la may nga mën koo def. jërëjëf xam naa loolu moo ci toppoon sax waaye daa mel ni far nga ko tontuwaale day ñëw ci laaj bi ci topp rek sëñ Ahmadou Cissé mu ne dañuy wax ne sëñ bu mag bi doomam yëpp yonent bi leen tuddee muy laaj ndax Serigne Saliou Mbacke ak sëñ Abdou Khadir ci lañ bokk. ñooñu Abdul Qadir kay moom jaamub yàlla la tudd waaw Abdul Ahad jaamub yàlla la tudd Abdul Samad jaamub yàlla la tudd waaw kii Saalix la tudd Shuayb ngoog ñoom it yonent yàlla Shuayb lañ leen tuddee Saalix mi am na ab yonent bu tudd Saalix boo xamante ne mën naa am waxuma ne moom la waaye mën naa am waaw mën naa am jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu bu am solo boobu sëñ Moussa Gueye mooy laaj mu ne digle sëriñ bi si nit ak i waajuram ah li sëñ bi digle ci nit ak i waajuram xanaa topp leen bu baax te weg leen tey déglu seen i ndigal tey wut seen bànneex foo toll loolu day la yàlla digli wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana yàlla nee na topp leen ma bu ngeen noppee bu ngeen ciy teg seen ñaari waajur waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na fal yaf'al al barru ma sha falan yadxula an-naar ne kii topp ay ñaari waajuram
na def lu mën a def ci àdduna kenn munta tee mu dem àjjana kii topp ay waajuram rëcc yu mën a def ci àdduna ak nu mën a toll suñu borom dana ko yërëm dana dem àjjana wal yaf'al al aaqu ma shaa falan yadxul al jannata kii nga xam ne day mooy ay waajuram na def lu baax lu mu xam ak lu mu mën a doon ci àdduna dara munta tee mu dugg sawara loolu moo de yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nit ku te yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor bi nee na ñaar ñii kenn gënu leen a perte ñu ne ko kan ak kan mu ne kii dund ak ay waajuram ba ñu doon ay mag te duggul àjjana jaarut ci ñoom ba dugg àjjana ak ki fekkee weeru koor ba weeru wa jeex tàkk te yàlla jégalu ko ñaar ñooñu kenn gënu leen a perte waajur du kafukaay du fowukaay boo ko fooyee rek ñu fooye la boo ko fooyee bu ëllëgee gaa yi nga gis ni ñu ñàkk solo lool kenn tegu leen fenn ñuy xër-xër yi da nga leen fekk ci jàkk yi da nga leen fekk ñuy jàng da nga leen fekk ñuy def lu ne waaye ñu teg seen waajur fee mel ni koo xamante ne daanaka du dara ñooñi adduna ji ñu nekk sax yàlla dana ci jëflante ñoom bala ñoo faatu te bu ñuy faatu suñu borom daal di jëflante ñoom fi saas ndax addis boobu yonent bi wax addis loolu ñu wax lu wér la ku topput sa ñaari waajur àjjana moom jërut nga di ko xalaat ak loo mën a def kon na góorgóorlu ci lépp lu mu am lépp lu di topp ay waajuram lu ñu ko digal mu def lu ñu ko tere mu bàyyi tey wut seen bànneex rawatina bu ñu demee ba nekk mag rawatina bu ñu demee ba nekk mag ci kanam foofa nag la gën a mat a toppe jërëjëf ñu ñëw ci laaj bii rek mu ne Mamadou Dieng la tudd mu ne dafa xadd ba noppi mu xool montre mu weesu juróomi minute te xamu ko woon mu ne ndax kooram baax na. waa xam nga waxtu wi ñuy xadd bëgguñu sax di ci wax waaye nit ki dafa war a fonk diineem fonk itam di fuglu waxtoom wax dëgg yàlla di xam waxtu yi ñuy dog ndax gaaw a dog ak yéex a xadd sunna la nit ki dafa war a xam yor montre boo yorul montre it wallaahi fa nga dëkk rajo yaa nga fa nit ñi yeetee nga fa bu la ñoree dëgg-dëgg doo am na yoo xam ne doo la ci fekk xëy na bu nekkee juróomi minute rek moom mun naa bañ a garaaw lool ndax ñaari danañ ci bàyyi ixtiyaatiyan ab diir boo xamante ne du am solo noonu waaye daal mu bañ koy dal moo gën. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu bu am solo boobu dañ ñëw ci laaj bu mujj bi rek Yarawaay TV mun ndax ab jullit mën naa liggéey ci ab baar wala ci fu ñuy feccee. mooy li ñu tontu woon waa jooju waxoon ne fa muy liggéeyee day dem ba xam ne du ndax bu fekkee la muy liggéeyee mënut a ànd ak koor la ma ko waxoon rek lay tontu woo ko mooy ab jullit buy signé contrat ak ku mën a doon ci liggéey ak ci lu mën a doon war na caa xam la ca diine la ca yàlla nangu ak la ci yàlla nangu waaw bu fekkente ni contrat bi da nga koy signé ñu ne la kat doo mën a woor walla biir kii bi biir fi ngay liggéey doo fi mën a julli yow bu fekkee mën ngaa am beneen liggéey bàyyi liggéey boobu te dem wuti beneen liggéey moo gën mooy la war da la war baarit ab jullit du jaay sàngara waaw kii nal sàngara ak ki koy jaay ak ki ñu koy jaay ñoom ñett ñépp yàlla rëbb na leen ñoom ñépp ki koy jaay ak ki koy jënd ñoom ñépp yàlla rëbb na leen jullit warta liggéey ci barab boo xam ne dañ fay jaay sàngara dafa war a wuti beneen liggéey ndax wërsëgu yàlla wi yaatu na lool ci kaw suuf si bu ko wut ku ko wut tam ñor la da nga ko am waaw ba doo mën a liggéey yooyu mën nga caa bañ a liggéey. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu bu am solo boobu xam naa bii léegi la wàcc Adama Kanji la tudd nekk Afrique du Sud mu ne day laaj ku julli fàtte yi ci benn ràkk ba salmal lu muy def. ràkk boobu yàqu na julli gay sax lépp yàqu na gannaaw salmal na koy julli ga day julliwaat rek bu fekkoon ne ci benn ràkk la ràkk ba ca topp mooy jiitu mu dem ba egg ci fay la ci des waaye gannaaw julli ga moom yàqu na. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu yu am solo yooyu
kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen doon bàyyi xel waxtaan wi fii ci maktabatu Cheikh Khadim Daaray Kamil di ko ànd ak télé bii di Touba Vision di ko jàllale en direct ci YouTube bi ak ci Facebook bi kon dañu leen di fàttali programme suba bi rek muy nekk ñaar fukki fan ak juróom-benn ci Ramadan tombé ak le 20 mai di thème bu am solo ñu koy continuer rek muy uqal bu kaaw di ñetteelu partie bi bu njëkk bi àndoon nañu ko ak suñu son bu Kébé ñaareel bi àndoon nañu ko ak docteur Khadim Sylla kon suba incha allah rabbi ñu ngi koy ànd ak sëñ Abibou Diatara muy ñetteelu partie bi bu ñu paree dañuy jox sëñ Galas Diatara mu def analyse bi ba defee yéen ñi nga xam dañu leen di bàyyi xel waxtaan wi fii ci télé bi di Touba Vision di leen sant bu baax di leen gërëm mu mel ni mi leen baax Khadim ñu ngi koy sant ndax gis nañu mi ngi bàyyi xel waxtaan wi ak Bichir TV ñu ngi koy jàllale en direct Touba TV ak Al Mouridiya ak Mourid TV ak Académie Minane kon bu ko defee ñu ngi leen di sant bu baax ba suba ak jàmm incha allah rabbi taala jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp nañu góorgóorlu ci ñu ngi ñaanal xalifa bu tedd bi yàlla yàggal ko fi yàlla saxal ko yàlla eggale yéenam yëpp Cheikh Mahamadou Muntaxa xafisahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara ndigal yi nga xam ne moom lay joxe ñu di ko di ci góorgóorlu wabaa bi nga xam ne mooy musiba mii nga xam ne mbas la mu yàlla wàcce ñu ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu jëlee ko fi ba set wecc allahuma inna naudu bika min al barasi wal junuuni wal juzaami wa min sayyi al asqaami yàlla ci yàlla musal nun ñëpp musal ci mboolem kuy ab julit te yàlla daal di ko fiy jëlee nag léegi sunu borom mën na ko yàlla na ko def ci barkeb shahru ramadan barkeb quran barke laylatul qadr ba sunu borom musal ci ñëpp mu dàq mbas mi génne ko ci réew mi ngir yàlla jullit yi seen xel dellu siwaat ndax jullit yëpp seen xel dem na tiit nañu waaye lépp xam nañ ne rek ñoo juum ñoo defut li yàlla wax ñoo tegul seen tànk fi mu leen ko tegloo kon dey nanu ñàkk jom te delluwaat ci yàlla tuub def istixfaar yi dul jeex te nag bëgg àdduna ko ëpp geeg yooyu yëpp ñoo xam ne mi ngi nii yàlla won nanu waaw coow li muy bari lépp sunu borom won nanu ne gars yi li ñuy soow ak li ñuy bàkku ak li ñuy wone yàlla won na leen benn virus bu tuuti boo xam ne kenn mënul koo gis ak sa bët mu xëy lëjal àdduna waaw tëj kër yi téye nit ñi oto dawatul avion dawatul dara nit taxawatul ci kaw suuf luy daw lu jëm fenn kon loolu suñu borom def na ko tey gars yi avancé woon ci technologie ba jàpp ne saytara nañ àdduna bi moom nañ ko suñu borom won nañ nu ne tey jii moomuñu ko moomuñu àdduna si yàlla moom àddunaam moo ci def lu ko soob mooy ki nga xam ne lu ko neex mu def ko lu ko neex lu ko neexut du am maa sha allahu kaana wa ma lam yasha yam yakun gars yi war nañ lu ne seen technologie ak seen yëpp waaye dara amu ci njëriñ nit ñëpp a ngi nii kenn ku ne yaa ngi yor masque ñëpp a ngi wattandiku ñëpp a ngi daw te dara waralu ko lu may feebar bu doy waar bii waaye nag nit ñi nañu xam ne nag yàlla moo ko fi wàcc wabaa la sëñ Tuubaa mi ngi ñaan ci sëñ Tuubaa lu muy tudd am na yàgg na am wan fil wabaa wal balaaya kullaha yàlla ñi ngi lay ñaan booba ay balaa moo amoon moo taxoon muy ñaan ko moo taxoon muy wax jooju na nga dàq balaa yi yëpp ak aw bi ay yëpp anha wa tayyib shurbaha wa aklaha loolu sëñ Tuubaa moo ko ñaanoon kon nag lu amoon la wabaa yi fi amoon di ay peste wala muy ay ràmm wala muy ay lu ne yooyu yëpp amoon na fi yàgg na fi am kon nag lii itam yoole suñu borom a ko fi indi woon lii ba jeexal ko yàlla it moo fi indi lii yàlla na ko jeexal nañ ñaan yàlla mu jógee fi te bu mu dal kenn yaqi iyaaliya min al wabai wa kulli nazilin min as-samaa'i waaw yal na yàlla musal suñu njaboot yeeg suñu dëkkandoo yeeg mboolem waa Sénégal gépp ak ñi nekkul Sénégal sax waaw doomu aadama yi nekk ci kaw suuf yëpp ndax àdduna léegi dafa taqalikoo ba nga xam ne ñëpp rek tubaarkalla benn lañ fu lu xew fenn bay boo ñu di ñaan jàmm ndax lu xew ci àdduna si rek
fa gën a sori ci àdduna balaa ngoon rek ñu gisaat ko mu wër àdduna sépp ba mu daj kon yàlla na yàlla musal ñëpp ijaal salaamatan taduumu yaa salaam kon yàlla nu yàlla may salaamatan wa aafiyatan wa baraka asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu rabbana taqabbal minna innaka anta as-samiu alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabu rahim rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa anfil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa lakra lana amrana sahihna min amrina rashada